Vivez de la bonne musique avec DJ Dou. Old School, New Skill. Premier âge, deuxième âge et troisième âge. C'est avec DJ Dou. fen ci kanam xol bi yaa ci fees feeñ sama kanam fu ne lay xool ci sa yaram di gis sama bopp li fii rek la am yaa may dof loo dama def loo lu ne baby yaa ma ko jaral fu ma toogee gisuma la dégguma la foog ma woola ne la jaaral yow la bandi di ndurool kaay wax ma kiyeeti lii ëpp na dafa fees bay turu attan nu ma lii damay rey di ma dundal àjjana nga may dugal te deewaguma samay baay di ma mbugal safara nga may tëmbal sama mere yaa fi fort sama point faible yaa ko xam xol bi mu réere yaa ko for waruma dara lépp nga am jàmm ji may jox daa bëri baby lii comme guerre yow yaay bu baax bi yaa tax may noyyi yaay sama air yaay seddal sama xol di tàngal sama yaram dooma may dara bu ñu wéetee dooma yaram naraw sa visage Schengen tukil baby fu la neex doo fay jegil xam nga man ma baax ci yow kaay ñu jegil fexal sa xol ma ci gaaw ñu wël ñu jegil yaa mën a dekku li may daaw kaay ñu jegil jege ma ñëwal ñu fecc mu la jegil a jegil lépp los jege ma ñëwal ñu fecc mu la jegil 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 lépp loo soxla laa lay jox di wéy ci say waaw suñuy bëre jarul arbitre yow yaay mujjee daw foo ma woo ma wuyu bu la ci neex ci kaw mbaa ci suuf wóolu nga ma ñu dem may sa wéru waay maa lay uuf fu ma dem nga wëri ma fim la jàpp sori na mu ngi tuuru bari na keneen ku dul man de doyu la moi j'assure dem la xam de sur mesure fim la téye daf lay neex maa lay jooyloo je t'assure fooy sa xol te mënoo ci dara bëgg naa daf may neex ndax la ni bébé te mënoo ci dara bëgg naa li daf may maay neex xale bi la poñe te mënoo ci dara moom la te mënoo ci dara mën la fépp te mënoo ci dara yaay seddal sama xol di tàngal sama yaram dooma may dara bu ñu wéetee dooma yaram naraw sa visage Schengen tukil baby fu la neex doo fay jegil xam nga man ma baax ci yow kaay ñu jegil fexal sa xol ma ci gaaw ñëwal ñu jegil yaa mën a dekku li may daaw kaay ñu jegil jege ma ñëwal ñu fecc mu la jegil xam
nga man ma baax ci yow kaay ñu jëgin fexeel sa xol ma ci gaaw ñu wël ñu jëgin yaa mën a dekku li may daw kaay ñu jëgin jege ma ñëwal ñu fecc mu la jëgin fooy sa xol te mënu ci dara bëgg naa daf may neex ndax la ni bébé te mënu ci dara bëgg naa li daf may maay neex xale bi la poñe te mënu ci dara moom la te mënu ci dara mën la fépp te mënu ci dara yaay seddal sama xol di tàngal sama yaram